يا أيها الذين mbokki jullit yi gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu borom bi subhanahu wa taala di ko sant moom mi nga xam ne moo ñu may xéewal ñu mën fee taxawaat ngir fàttaliku wante ñun suñu biir lan mooy suñu responsabilité yi ñu war di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy sang bi mooy ki ñu war a roy ak waa këram yu laab yi. gannaaw loolu mbokk yi borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ji ne man yàlla man maa prêt pour may leen yërmande yéen jullit ñi wala yéen adduna bi yépp ne képp koo xam ne nag def na ci yéen ak ñaawteef ba mu koy def mu nekk koo xam ne dafa réer xamul ba mu paree mu tuub daal di rafetal mu ne yàlla man yàlla danaa ko jéggal ndaxte man kuy jéggale laa te kuy yërëme laa suñu bés bii nag di bésu juma bésu feet la boo xam ne feetu semaine la boo xam ne dafay dellu si chaque semaine mu nekk bés boo xam ne dañ ciy daje ñun jaamu yàlla yépp ci benn néeg ci néegu yàlla yi ngir mun a yëkkati turu yàlla ngir mun a fàttaliku turum borom bi subhanahu wa taala mu nekk bés boo xam ne yàlla dañu ci woo ñun ñëpp chaque semaine ñu war a taxaw ngir gëstu ñaari mbir yi mooy yenn mooy ñuy xool suñ diggante ak suñ borom ndax li nga xam ne moom la ñu sant ñu ngi koy def ni mu waree am déet kooku mooy point bu njëkk bi. deuxième point bi mooy boo defee loolu ba pare nga xool est-ce que li nga xam ne nii moom la yàlla digal yaa ngi koy def ni mu waree am déet wala defoo ko ni mu waree après nga taxaw ngir régler sa bopp bu fekkee ne yaa ngi koy def ni mu waree nga gën koy yokk bu fekkee ne ni nga koy defee du noonu baaxul nga mën a taxaw régler sa bopp corriger sa bopp ngir mën a taxaw ci yoon wi nga xam ne nii moom la yàlla digal. kon ñun ñëpp dañu daje ci néegu yàlla yi ngir wuyu appel bi nga xam ne yàlla moom moo ñu ko woo ngir ñu régler suñu bopp corriger suñu bopp ngir ñu nekk ñoo xam ne aussi tam dañuy xool li nga xam ne moom lañ def lu baax la wala lu baaxul la kenn ku nekk téye sa bic ak sa kaye corriger sa bopp kenn ku nekk nag xam na li nga def ak li nga deful ndaxte balil insaanu ala nafsihi basira aaya bi dama koy wax lu baree bari kenn ku nekk xam na li nga def ci lu baax ak loo deful ci lu baax kenn ku nekk nag war ngaa mën a taxaw di régler sa bopp kon loolu mooy njëriñu jumaa bu fekkee ne loolu nag defuñ ko kon daanaka aljuma daje gi ñuy daje daanaka amatul njëriñ ndaxte jumaa dañoo war a permettre kenn ku nekk di xool say responsabilités yi la yàlla dénk est-ce que yaa ngi koy defee ni mu waree sa responsabilité yi nekk ci kaw sa kaw comme koo xam ne mu kallaf nga wala sa responsabilité yi nga xam ne moo nekk sa kaw comme doomu aadama est-ce que ni ko yàlla tëralee nga koy doxalee wala déet ñun ñëpp yàlla dafa sàkku ci ñun ñu dundal suuf si waruñoo bokk ci ñi nga xam ne nii dañuy màbb suuf si suuf nag nan lañ koy dundalee mooy yoon wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko tracé ñun ñëpp ajuma bu jotee dañoo war a xool ndax ñuy defar lañ wala ñuy yàq lañ kon bésu correction bi mooy bésu ajuma feet na d'accord mais dañoo war a taxaw kenn ku nekk nga corriger sa bopp xool ndax yow li la war yaa ngi koy def wala defoo ko say responsabilité yi nga am ci àdduna yaa ngi koy taxawee wala taxawee ko benn ka mu kallaf beneen ka doomu aadama ka nit kon bésu ajuma war nañoo yégloo ñun ñëpp ay fautes yuñ def war ko corriger ak li nga xam ne def nañ ko ci lu baax war koo améliorer gën koo defar ndaxte ñun ñëpp suñu cànkute ak suñu réer ak suñu dellu gannaaw ak suñu tooñ suñu bopp ak tooñ keneen koo xam ne du ñun ay mbir la yoo xam ne ci suñ biir lay jugee mooy suñ bakkan yi wala mu jugee ci leneen loo xam ne dañ koy jéem a roy ci ñeneen kon bu àjjuma jotatee ngella ñun ñëpp nañuy taxaw di jéem a corriger suñ bopp jéem a dindi ci li nga xam ne lu bon li nga xam ne def nañ ko jëm koo def lu baax bu fekkee ne ci lu baax la ñu fekk ñu gën koo améliorer mu gën a jëm ci kanam ndaxte bu fekkee ne dañu dajaloo ci jumaa ji ñëw ñun ñëpp ñu julli salaamualeykum daal di dem ñibbi te ñun ñëpp kenn du xool lan la ñu changé ci semaine bi ci suñ bopp ak lan la mooy lu baax loo xam ne def nañ ko ci semaine bi ci suñuy xalaat ci suñuy xel ci suñuy jikko ci suñuy jaamu yàlla ci suñuy responsabilité kon jumaa gi daanaka dootul amati njëriñ ndaxte jumaa bu fekkee ne dañ koo soppi rek mu nekk ab aada boo xam ne dañuy passé suñu yére yi wala ñu sol lu gën a rafet suñu yére yi ñun ñëpp ñu ñëw dajaloo fi buñ paree ñu julli après kenn ku nekk ñibbi amul lenn lu changé ci yow
amul dara loo xam ne gis nga ko war na laa mën a yokk kon jumaa dafay soppeeku aada dafay soppeeku routine te ab jaamu yàlla bu xasee ba soppeeku aada amatul résultat amatul njëriñ kon nañuy moytu loolu kon toujours dañuy def njàngat moo xam ne dañ koy jëlee ci jumaa yi buñ demee mu jéem a xool nan lañ koy changé ñun jullit ñi nga xam ne daanaka mat nañ 2 milliards ci àdduna bi war nañoo di laaj suñu bopp question yu am solo question yooyu bokk na ci lan mooy suñu taxawaay ci àdduna bi lan mooy suñu taxawaay ci fi nga xam ne fa la ñuy jëlee dogal ci àdduna bi xoolal pays àdduna bi yëpp pays yi nga xam ne ñoo gën a am doole ci àdduna bi di 5 pays yi nga xam ne ku jël xaraar ci Nations Unies mun nañ koo kase amul benn pays musulman bu ci bokk te ñun ñoo ëppoon doole ci àdduna bi loolu nan lañ sàgganee ba mu rëcc ñu war nañ koo xoolal buñ taxawee naan jullit ñi jullit buñ taxaw naan la tuddal ñu mbaaxu jullit ñi boo commencé cité ci lan ngay dem ci histoire Omar ibnul Xattaab de maandu woon na trop Aboubacar Saddiq moo dëgg woon Ali ibnu Abi Talib ak a bëri woon xam-xam ba Nations Unies sax désigné na ko ne yow yaa gën a maandu ci ku mës a àtte ci kaw suuf Nations Unies décidé wane na Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu alayhi salaam moo gën a maandu ci ku mës a àtte ci kaw suuf après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi bu ñuy wax ñun ci histoire la ñuy dellu mais pourquoi ñun duñ dellu ci li nga xam ne nii moom mooy lu bees li ana jullit ñi xanaa kon li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee kon nekkul lu baax war nañoo xoolaat suñu bopp ci yooyu noonu corrigé suñu bopp bu baax a baax ndaxte jullit ñi ñetti mbir la yoo xam ne war nañ ko di xool bu baax a baax ñetti mbir yooyu rek moo ñu mën a permettre ñu nekk ñoo xam ne dañuy taxaw ci àdduna bi di ko jubal di ko baaxal bi njëkk bi mooy alkitab mooy alquranul karim borom bi subhanahu wa taala da ko wàcce muy téere boo xam ne moom moo fondement société bi moo fondement l'islam mu def ko téere boo xam ne lépp nag nazari la mooy théorie la boo xam ne ki nga xam ne après moom lay yebal pour mu appliquer ñu gis niñ koy appliquer mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun ñëpp dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo sànku woon dañoo réeroon dañoo nekkoon ñoo xam ne amuñu woon xel amuñu woon xalaat xamuñu woon dara xamuñu woon lan la ñuy jëriñoo adduna bi nga xam ne ni moom la ñu yàlla bind indi ñu fi lan lañ koy jëriñoo xamuñ ko woon mais yàlla moo ñu indil alquran mu nekk fondement boo xam ne ci la ñuy basé woo pour mën a xam nan la ñuy doxalee adduna mu wax ñu ci biir kitaab ba nañu wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum man maa leen def ngeen nekk ay société ay peuple man maa leen def ngeen nekk ay xeet loolu yëpp lan laa ci jublu ngir ngeen nekk ñoo xam ne yataarafun dañu xamante seen biir ci wàllu xam-xam ak ci wàllu science ak ci wàllu développement defar ak lépp mais nag ki gën ci yéen wala ki nga xam ne moo gën a tedd ci yéen mooy koo xam ne moo ëppi injaaz taqwa mooy injaaz koo xam ne moo ëpp loo xam ne indil apporter na ko adduna bi bu ñu waxee ragal yàlla loolu la ku ëpp loo xam ne apporter na ko ci adduna bi ci wàllu lan ci sa diggante ak yàlla ci sa diggante ak nit ñi ci sa diggante ak adduna bi parce que loolu mooy injaaz loolu mooy taqwa ragal yàlla dëgg kon yooyu war nañ cee bàyyi xel kon gënante ci diggante adduna bi ci injaaz la ci li nga réussir ci wàllu ragal yàlla ak leneen ci mbaax ci loo xam ne dafay jëriñ nit ñi ci kaw suuf ci pas-pas bu wér ci ngëm yàlla boo xam ne bu sax la ci def lu baax sama diggante ak nit ñi ak ñeneen sax ñoo xam ne gëmuñ li nga xam ne nii moom mooy l'islam mais pas di yàq ak di rajaxe sama relation ak ñi nga xam ne nii moom mooy doomu aadama yi te ñun ñëpp ci aadama lañ jógee te ñun ñëpp ci aadama la ñuy dellee te téere bi téere bu fii des la du fi mus a jógee ndaxte téere la boo xam ne mooy bonheur mooy saada ci àdduna mooy saada ci àllaaxira ku bëgg àdduna ak àllaaxira il faut nga jàpp ci téere bi mooy téere boo xam ne ku ko jëriñoo da nga génn ci lépp loo xam ne njumte la ku ko bàyyi nag moom da nga dugg ci ay njumte yu baree gannaaw ba ñu yàlla indilee téere boobu nga xam ne mooy numéro 1 ci suñ peuple bi kan la indiwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yebal ngir bu ñëwee mun ñoo woon nan la ñu appliquer téere bi dundam gi yëpp alquran la Sayda Aïcha bañ ko laajee yonent bi moo nekkoon kan daf nañ mooy moo nekkoon alquran bi doon dox la ci kaw suuf kon am nañ théorie bi am nañ application bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu war a roy ci nan la doon appliquer ci nan la doon dundee ay comportement ci nan la doon défendre lépp loo xam ne lu baax la ci nan la doon taxawee ci bu gisee lu bon jéem koo dindi ci société bi est-ce que ñun jullit ñi pare nañ loolu dañuy seetaan rek naan borom xam-xam yi mun naa am danañ ci taxaw wala diw moom danañ ci taxaw yow ana sa responsabilité yow
te ñun ñëpp nag dañuy wootee woone bëgg nañ yonent bi te bëgg yonent bi mooy lan di ko roy bëgg yonent bi mooy lan lim doon def nga teg ci sa tànk di ko def bëgg yonent bi mooy lan lim bàyyi woon te tere ko ñun ñëpp ñu bàyyi ko set ci ba set wecc buñ gisee lu bon jéem a taxaw ba mu jóge fi parce que buñ ko seetaanee ba lu bon loolu raam ba dugg ci biir société bi ñun ñëppay am bàkkaar bu tax fekkee ne taxaw nga yow xar sa tànk tubéy pour lu bon loolu jóge fi même bu fi jógewul yow dootoo bokk ci ñiy am bàkkaar parce que yow taxaw nga am nga loo ci jéem a def kon nañuy bàyyi suñu xel yooyu suñu xel lu baax a baax ci yooyu noonu yonent bi mooy ki nga xam ne kon mooy suñu royuwaay ñun ñëpp nag ay responsable lañ gannaaw yonent bi responsabilité bu mat sëkk ci taxaw jéem a défendre lépp lu bon loo xam ne dafay dugg ci biir société bi toujours dama koy répété di ko répété waat mooy ñi nga xam ne dañ fee taxaw fas yéene fee daganal lii nga xam ne ni moom mooy góor jigéen boo waxee ñu naan la ñun pare wuñ pour daganal ko fi ñun kenn waxu leen daganal dañ ne dañ koy criminaliser société bi yëpp ànd ci ne dañ koy criminaliser kon nañ ko criminaliser semaine bii rek am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci loolu te loolu heure bu duggee ci société bi ba law fi ñun ñëpp danañ ko jooy comme que nag mën nañoo taxaw mu dëñ fi nañ taxaw mu dëñ fi ndaxte ñun ñëpp suñu responsabilité ñu ñaan su borom bi subhanahu wa taala mu dindi ko fi te bu mu may doole ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko fii jéem a taxawal mbokk yi gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram gannaaw bañ tuddee ñaari ponk yi nga xam ne moo gën a rëy ci lislaam te mooy alquran ak yonent bi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi njàngaleem des fi léegi kan moo ko war a remplacer ngir taxawee diine ji kudul ñun ñoo ko war a remplacer ngir taxawee diine ji ñun kese parce que suñu responsabilité la benn yonent yàlla da ko yónniwaat parce que yàlla nee na yonent yi jeex nañ amul kenn koo xam ne kuy def lu baax la di ñu yërëm di ñëw di ñu defaral déedéet ndaxte population bi wala xeet wi nga xam ne moom la ñu tuddee umma moom la yàlla dénk pour mu war a wëttu téere bi alquran ngir mu war a wëttu diine ji ngir mu war a wëttu njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais xeet boobu nag dañoo xaajoo ay xaaj yu baree bari danaa ci tudd ñaar rek xaaj bu njëkk bi ñoom dañoo jàpp ne diine l'islam mooy lan ñoom dañ ko comprendre dafa weng jubut dañ naan ñun daal adduna bi amaluñu importance adduna amul njëriñ ñun suñu diine daal mooy dañuy def lu ñu neex ci li nga xam ne moom la ñu yàlla digal leneen ni suñu yoon nekk ci niñ comprendre diine daal baaxul mooy képp ku wuteeg ñun ci lu dul l'islam dañ lay rey képp koo xam ne da ngaa wuteeg ñun ci xalaat dañ lay rey parce que yow doo diitu dara li ñu war a def mooy li nga xam ne ñun moom lañ gëm ñoom liñ jàppee ne moom mooy diine leneen keneen loo xam ne da jàppee woo ko diine loolu du diine bu ko defee nag adduna bi ñëpp ñu topp leen di leen rey moom la ñu tuddee ñi nga xam ne terroriste lañ amuñ sax relation ak l'islam ñu jàpp adduna bi di rey sax ay jullit di taal ay juma jàpp ne loolu moom mooy l'islam te buñ lay rey toujours ñu ngi yëkkati jaasi wala fetal allahu akbar yàlla yoonam nekku ci yow yaa def bàkkaar bu rëy boobu noonu ñooñu dañoo juum ci li nga xam ne nii moom la ñu def deuxième xaaj bi moom ñoom dañuy ñëw ne adduna bi mooy lépp diine place am amatul ci adduna bi passé na yéen jullit ñi lan moo tax ngeen dajaloo ci jumaa yi di rey seen bopp julli woor jaamu yàlla loolu taxul ñu développé jullit développé walul kenn jumaa développé walul kenn jaamu yàlla ñoom loolu lañ jàpp loolu lañ gëm am na ñu bëri ci jullit ñi loolu lañ gëm ñooñu aussi itam dañoo juum li ñuy wax teguñ ko fenn ndaxte yeneen bi bu nee développé ci lan la développé saxaaba yi bu ñu développé l'islam ci lan lañ ko teg lépp ci l'islam yàlla nag ñëw di ñu leeralal ñaari groupe yooyu noonu ne ñoom ñaar ñëpp kenn nekku ci dëgg ne ñun jullit ñi nga xam ne ñun ñu ngi sàkku li nga xam ne mooy lu jub ne ñu wabtaxi fii ma ataaka allahu daar al axira li ma la jox yëpp yow Muhammad yéen jullit ñi liñ leen nga xam ne moom jagleel naa leen ko da ngay ci sàkku al axira mais waxu la nga bàyyi ak adduna wala tansa nasibaka min ad dunia sa cër nag ci adduna bu ko fàtte jamais dañoo am cër ci adduna bi dañ koo war a dundal parce que ñun yàlla dañ fay indi ngir lan ngir ñu dundal adduna bi ngir ñu nekk ñoo xam ne dañu teg adduna bi foo xam ne fu kowe la ñi nga xam ne ñoo fi nekk duñ am problème ci mën a jaamu yàlla parce que bu adduna bi naqaree pour nga jaamu yàlla dafay métti trop te suñu responsabilité la dajee bokk pour ñu dundal adduna bi mu ne na nga rafetal comme ni nga xam ne noonu la yàlla rafetalee jëm ci yow mais bul nekk koo xam ne da ngay tasaare tooñ ak di ko bëgg ci kaw suuf te tooñ bi bëri na lool te bëri na jullit ñoo xam ne dañ ciy participer kon ñun dañoo sàkku ci ñun ñu nekk ñoo xam ne dañuy defar adduna bi ak alaxira
ñaar yëpp dañ ko war a taxawee adduna àllaaxira parce que suñu responsabilité la mais bu ñu laajee suñu bopp ñun ñëpp ne ñun suñ tey jii nii ana jullit ñi ci adduna bi ana ñu duñ mën a répondre suñu bopp te ñun ñoo nekk xeet woo xam ne yàlla moo nañu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéenay xeet woo xam ne yéen a gën ci xeet woo xam ne indi naa ko ci adduna bi xayr yee googu noonu lu mbaax loolu noonu baax googu noonu anamu tey ci jullit ñi tey ci jullit ñi boo tuddee jullit luñ la wax rek ci lu baax dañu dellu ci histoire ñun sax Sénégal dañ koy def suñ mag ñu baax ñi waa anañu ñun suñ mag ñu baax ñi toujours moom la ñuy tudd suñ mag ñu baax ñi ñun anañu kon ñun amuñ benn importance kon nañ fi jóge comme que amuñ importance ñun amuñ leen loo xam ne war nañ ko def ci diine yi amuñ leen loo xam ne war nañ ko def ci adduna bi kon amuñ fi importance nañ fi jógee kenn ku nekk na nga war di poser sa bopp question yooyu di nga xool nan nga koy répondre kon tey jullit ñi buñ doon calculer ñun suñ bopp par exemple ñuy xool li ñuy defar ci adduna bi ñuy laaj jullit ñi lan lañ ci defar dara am na ñoo xam ne ci ñoo xam ne duñ ay jullit buñ arrêté woon defar yére boo moytul ñun dootuñu solati yére buñ arrêté woon defar dàll boo moytul ñun dootuñu solati dàll yooyu gën a ndaw nag ñu dem ci gën a ngand nag kon war nañoo xoolaat suñu bopp xam ne ñun dañoo war a defar te toujours dañu taxaw ci kaw minbar yi naan allahumma unsuril muslimin allahumma unsuril islam ci lan la ñu yàlla dimbale ci ak réer yàlla duñu dimbale ci ak réer il faut ñu taxaw tegu ci yoon yàlla doog ñoo mën a dimbale kon du ñaan yi kese moom moo koy defar parce que ñun dañoo décider dañuy dund ci loo xam ne ndëngte la ak njuumteeg loo xam ne tegu ci yoon amul lenn loo xam ne dañ koy planifier noonu lañ décider dund ci àdduna bi yàlla duñu nangul loolu parce que dañoo indil minhaj mooy téere alquran bi tegal ñu ko indil ñu yonent bi mu appliqué ko ñun dañoo fas yéene di dund ci laan ay émotion guddeeg bëccëg foo fekk jullit ñi émotion da leen jaral sax jooy jaral leen lépp émotion du doxal lenn du doxal l'islam ci àdduna te du baaxal suñu àllaaxira dañoo war a jël suñu destin ci suñu loxo taxaw xam ne àdduna bii ñun la fi yàlla indi pour ñu defal ko ndaxte ñun booy xool sax jullit ñi ñu ci ëpp mënuñoo liir mënuñoo bind lu ëpp ci jullit ñi mënuñoo liir mënuñoo bind te ñun aaya bi njëkk a wàcc ci alxuraan mooy lan iqra bismi rabbika alladi xalaq jàngal sa turu borom bi nga xam ne nii moom moo bind te lu ëpp ci jullit ñi mënuñoo liir mënuñoo bind ba pare ñu ne ñun xayru ummatin uxrijat linnaas comment il faut ñuy xool yooyu noonu kon yonent bi da doon wax ne bis bu ma yeewoo xool ne man mi yokkuwuma dara ci xam-xam boo xam ne dana ma jegal yàlla damay ñaan yàlla bu sama bis boobu barke ana ñun ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu noonu ñun xeet lañ boo xam ne société lañ boo xam ne duñ jël li nga xam ne mooy nécessité bi ñu war a commencé mais dañ ko fi bàyyi dem xool leneen kon nan la ñu nekkee umma boo xam ne lahu izza xeet woo xam ne dañoo war a am karaama màggte ñëpp di leen nawloo buñ ko bëggee def buñ ko bëggee nekk il faut ñu corriger yoon yi nga xam ne mooy yoon yu jubul yi nga xam ne ci la ñu nekk te yàlla mooy ñun xeetu jullit ñi ñun ñooy ñi nga xam ne walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminin comme que dañoo war a am izza nag il faut ñu tegu ci yoon bi ñuy jox izza màggte tegu ci kaw dañ ko war a am nan lañ koy defee tegu ci yoon wi nga xam ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal dañu jëlee ko ci alquran kon ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala ne ko allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq faman taaba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna allaha yatubu alayhi inna allaha ghafurur rahim اللهم نحن نتوب من بعد ظلمنا فارحمنا فإن لم نكن أهلا لذلك فإنك قلت وقولك الحق وكان بالمؤمنين رحيما ونحن مؤمنون يا رب العالمين فارحمنا وإن لم نكن أهلا لذلك فإنك قلت وقولك الحق ورحمتي وسعت كل شيء ونحن أشياء فارحمنا يا رب العالمين فإن لم نكن أهلا لذلك فإنها مصيبة وأي مصيبة أعظم من مصيبتنا أن تضيق علينا رحمتك الذي وسعت كل شيء وهذه مصيبة ونحن نقول إنا لله وإنا إليه راجعون وأنت تقول وقولك الحق الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة يا رحمن يا رحيم ارحمنا فارحمنا يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام عباد الله يقول تعالى في كتابه الكريم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يا